jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñu jaajëfal leen bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun wéy leen di abonné te ngeen di activé cloche bi waaye bu leen fàtte di like vidéo yi mbokki internet yi dal leen ak jàmm lu gaa yi doon xaar la ñëpp doon xaar doon ko ngungune si néeg yéeg si garam place yeeg si pinc yi yëpp mujj naa leer kon kii nga xamante ni moo di parti bi di Pastef les Patriotes ginnaaw bi nga xamante ni tasoon nañ ko si ay kayit waaye ba léegi nag parti boobu ñi nga xamante ni ñoo fa nekkoon seeni xol ak seeni xel yëpp day wéy di continuer ba léegi si li nga xamante ni mooy élection présidentielle 2024 yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal ginnaaw bi nga xamante ni jàpp nañ seen leader bi denc ko li nga xamante ni moo di si prison boobe waaye na ngeen xam ne ba léegi parti boobu day wéy wala ña sa nekk ba léegi dañuy wéy di continuer di doxal li nga xamante ni moo di seen liggéey ginnaaw bi nga xamante ni nag déclaré woon nañ tey ne dinañ def benn déclaration bu 16h jotee ñu dàq ko ba jamono ji ngeen teewlu nii ñu ngi si 20h waaye na ngeen xam ne nag jamono jii nag na ngeen xam ne parti bii di Pastef lañ daan wax plan B ak plan B numéro 2 ak numéro 2 yëpp nag mujj naa am ni ki tey jii. kon nag fas yéene boot parti bi di Pastef di daw ak moom ba fas yéene làbbali fasam ba di raw gaañi nag kooku du kenn ku dul ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ni jamono ji mën nañ ne mu ngi si prison bi ginnaaw bi ñu ko fi jàppee jàpp boo xamante ni nag mën nañ ne ba léegi sax. daanaka mën na 5 mois wala 6 mois mu ngi fi nga xamante ni moo di si prison bi génnagul waaye terewul nag ñi nga xamante ni ñoo di Pastef daal moom la ñu wóolu moom lañ yaakaar moom lañ doyloo ba tax ñu def ko fi nga xamante ni daal moo si kanam mu fas yéene topp si ginnaaw Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xamante ni gàntal nañ candidature ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko kon Bassirou Diomaye Faye mii moo fas yéene porté li nga xamante ni moo di drapeau Pastef bi daal di wëy ak moom.